asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ku nekk di ko jox sa wàccuwaay di nuyu sénégalais nag ak fu mu mën a ne ci monde bi waaye nag di nuyu waa Sénégal ñoo xamante ni présentement ñoom ñu ngi dund actuellement Sénégal waaw di ñëw balaa ñuy passé ci message bi dañuy nuyu suñu magu daara yi mooy ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñoom Imam Dramé ak suñu papu Imam Moustapha Dramé ak ñu àndal ñoom ñëpp di nuyu Seydi Gassama Amnesty International di nuyu Doudou Ndir Sénat Doudou Ndir Sénat ñu ngi lay nuyu jégal leen ma ci waa yére bi waaye mbirum Macky Sall daf may def ree réexu naxar la may def waaye nag ñu ngi leen di soñ jeunesse bi yëpp waaye bi yoon appel bi ci fànn yëpp la dem maanaam 14 régions Sénégal bi ak 45 départements fu ndaw mun a nekk mag ndaw yaay pap maam ñu ngi leen di ñaax le 17 na ñëpp taxaw tem jàkkaarloo ak saay-saay bi fu mu ñu jëmalee won nañu ko nee na moo ñuy tànnal moom France la fi nekkal ak rawale suñuy ressources yóbbu ko France sénégalais yi nekk ci torox tànge mu am ku ñu yàlla indil ku tudd président Ousmane Sonko moom mu ne moom saay-saay bi bakkanam wala bakkanu peuple bi ndax bëgg a jël bakkanu Ousmane Sonko mooy bëgg jël bakkanu peuple bi waane ak ay jugeam moom ay jugeam ndax dossier yi ñu musa teg ci ndodd Ousmane Sonko président Ousmane Sonko dossier politique la dossier caaxaan la dañuy dem saa suñu demee rek yàlla woon ñu boppam yàlla leeral ñu mbiram waaye ba tey nee na moo bañ ndax ku rusul man de yaakaar naa ni moom rusul papam ndax ku xamul yonoon xamoo yàlla te yàllaa xam lu tax papam gaañu balaa moom muy jël nguur gi ndax dañ nii ne kilifa diine dañ koy ñaan mu bañ yaakaar naa ne koo xamante ni tolloo na ak sa papa wala am na sa atu papa wala mat na la bàyyi man la ñaan la nga bañ yow sa papa doo ko may donc yóbbu nga ñu ba dos au mur waaye li nga jàpp ni dina la jig sa bopp lay këpp yow Macky Sall léegi yow li nga yaakaar ni yow di nga ci am ndam c'est parce que dangaa xamul lu xew te c'est parce que yow yaa ngi ci guddi bu bër setagul donc ñu ngi woo jeunesse bi suñu papa yi suñu yaay yi fu nit mu mun a nekk ndaw mag partout au Sénégal toutes les 14 régions ak tous les 45 départements du Sénégal jeunesse bi suñuy papa suñuy yaay ñëpp na ñëpp taxaw tem pour le 17 Ousmane Sonko dina bokk par A ou par B Macky moo ñu gën a xam ne que élection présidentielle 2024 sa Ousmane Sonko mooy li élection du am mais moom loolu la bëgg ndax xam na ni bokkatul xam na ni amatul sens ku nekk ci système bi jël nguur gi xam na loolu léegi moom il s'en fout de la majorité des Sénégalais mais boppam ak ñu mu àndal donc dinañ xool ndax yéen majorité wala peuple bi moom majorité donc ñu ngi woo à une forte mobilisation fu waaye munti nekk diaspora bi aussi na ñun ñëpp taxaw le 17 fu ñu mënta daje ñu mobiliser wu partout dans le monde et surtout au Sénégal ngir yàlla ak yenentu bi saay-saay bi nañ ko woon ni que c'est fini l'histoire sera écrite par la jeunesse de son pays inchallahu rabbi le 17 li nga baax ñu ñeer ko le 17 yow Macky Sall yow saay-saay bi li nga baax le 17 ñu ñeer ko inchallahu rabbi donc di nuyu ñëpp di nuyu suñu kilifa yi di nuyu waa jàngo bi di nuyu daal fu waay munti bokk sappiwuñu kenn di leen nuyu dinaan na ñëpp taxaw temm pour le 17 inchallahu rabbi pour un Sénégal meilleur pour un Sénégal prospère asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu